ahlan bikum examen CFEE entrée en sixième tey lañu koy tàmbali ci réewum Sénégal. Allah si du quotidien moo ñu ko xamal tànn gi ñu war a tànn élèves yi nekk ci école yu suufa yi élémentaire lu ëpp ñetti téeméeri junne ay ndongo candidat ñoo ci fas yéene soobu yéen kaay bi ne élèves yi jigéen yi ñoo ëppati góor ñi de élèves yi nga xamante ne amuñ kayitu judd fañ cee bëri de fa ñuy defee examen yi centre d'examen yi junneeg juróom-ñeent téeméer la ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett leer la neen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne nguurug Sénégal fa rocci yat wa fas yéene xeex ak defarkatu farine yi nga xam ne fa ñoo wax ne dootuñ defarati farine ndax wàññi bi nguur gi wàññi saako farine bi ñoom fa ñoo wax ne ànduñ ci te loolu su amee moo ne mburu dootul amati Sénégal bi ñu waxee loolu nag ñoom defarkatu farine yi ci la nguur gi génn démb wax leen lu mel ni midi yow seetal fañ leen a wax ne yéen defarkatu farine yooyu bu leen ñu foxantoo laata ñuy wàññi saako farine bi oo nañ leen ba waxtaan ak yéen ba juboo te xam nañ ne mën ngeen a jaayee saak bi 15 000 te du ngeen ci loru da ngeen am bénéfice léegi ngeen xëy naan dootu leen defar farine gis nga ñun nguur gi nekkuñ fi sax di caaxaan ak a neexalante ak yéen wala di ñàkk fayda ba sénégalais yi duñ am mburu muñ lekk déedéet gis nga li ñu leen wax fa ngeen koy def su ngeen ko deful ñun fa ñuy jël suñu responsabilité bu ñu uti fa leen farine fañ koy def wala jox ñeneen ñoo xam ne fa ñuy defar farine ñu jox leen ko te seetaan leen yéen loolu mooy lan vox populi ne nguur gi de ci guerre la nekk ak defarkatu farine yi enquête yéen a kaay dëggal ko ne ñuy caaxaanuñ de te defarkatu farine yi nag pourtant ñoom nee nañ 4000 francs bi ñu wàññi ci saak bi ci lañ bëgg a am garantie ci financement bi nguur gi na leen hey bu ñu kenn rey laa la wax 15200 mën ngeen koo jaayee saak bi te léegi sax faa leen di wax leen na ñun nguur gi fa ñuy yebal suñuy ndaw ñu ñëw ci seen usines yi yéen ñoo di defar farine yi vérifier ko ndax fa ñoo njort na yéen seen njaay mi ci farine bi fa cee xam tappale wala loo xam ne fa jaarut yoon te mooy yéen a kaay ne mbaadu kon bras de fer moo nar a am xeex ñàkkante diggante nguur gi ak defarkatu farine yi source a yéen a kaay ne coow li yëpp nag du dara lu mooy mburu moo ko waral mburu gars yi fa ñoo bëgg mburu de sénégalais yi léegi ko yéen a kaay ne faa lañ ci yokkal coow li nekkut defarkatu farine yi rek de ba ci ciment bi wàññi gi ak wàññi bi ñu wàññi farine bi tax na fi mu toll ni ñàkkante xeex bu métti moo nar a dox diggante nguur gi ak ñi koy defar yéen a kaay bi ne nguur gi nag li mu wax fa leer nañ fa wax defarkatu farine yi na leen far force fra force doole mbaam njëg lu bees lii ñu wax moom ngeen di jëfee su ngeen ko mënul rek ñun xam nañ ay pexe yoo xam ne fañ koy def ba sénégalais yi am farine béy di aañ ci le quotidien ne ñun daal fa ñuy xoo état bi ngir mu jàppale ñi nga xam ne fa ñoo xee loo jàppale yoor yéen a kaay ne caaxaan faaxee de état bi fow te ñàkkuñ fay de le soleil yéen a kaay ak indépendant ne état bi kay aw xet la rocc fas yéen a mbuqi defarkatu farine yi bañ réglé leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne enquête yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne fitna ja amoon Medina Gunaas jàpp nañ ca téeméer ak juróom-ñetti fukki doomu aadama yoo xam ne fañ leen a defere ca parquet ba vox populi na ko juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti ujaaj wala ajaratu yu demoon màkka ñoo xam corona ginnaaw buñ leen seetee gp yéen a kaay ne corona bi nag mbaadu fa nar a dakkal nganale yi nga xam ne fañ ko daan ganale ñu jógee màkka ku jógee màkka andi wala corona fay naqaree ganale bés bi yéen a kaay ne njaayu masque bi fa mel ne daal gars yi ni ñu ragalee woon corona beeg ni mu nekkee woon kaa fi mu toll ni nekkeewut ko kaa de gars yi fa mel ne daal faaleetuñ kar corona benn commerçant nee na man faa jënd ñaari keesu masque waaye boo moytul faa nar a daanu de perte ndax gisaguma kuy jënd docteur Bousso ne hëy bu leen fi créer crise boo xam ne amut li yàgg na fee am di ñu jógee màkk ñëw am problème mu nokkeeg yooyu l'observateur na ña demoon màkk nag ña ngay nettali déegu bëri ga nga xam ne fañ koo gis ca màkka ren ci aj gi xam na ñoo xam ne fa ñoo wax ne bésu tabaski bi fa ñoo génn fekk juróomi doomu aadama yoo xam ne fa ñoo dee tëdd ci suuf réewum Égypte nag moo gën a bëri la lum deelee ci ñu aji woon màkk ak Tunisie sénégalais ya fa dee nag bari wuñ révélation yéen kaay moom fa ñoo xamal ne député bi ñuy wax Baara Dolli fa déposé sa assemblée nationale proposition de loi ngir góor jigéen yi ñu def ko crime kuñ ci jàppati tëj la ay xatu kaso yu bari teg la ay daan yu métti ba ci ñuy jàppale sax góor jigéen yi leer la neen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne réewum France fa takkal raaya décoré général Kandé bés bi yéen kaay ne hee loolu France def nag mbaa du gën a ñagasal diggante France ak Sénégal lii yéen kaay na ko en tout cas décoration boobu ñu ko defal jaajëfal ko rafetlu taxawaaye moom général Kandé jur na coow de légion d'honneur la ko France takkal ndax jëf ji yàgg naa am diggante réewu Sénégal ak France lu rafet la rek mu def ko wala boog fa xam lu tax France def ko ndax ku nekk xam na ne général Kandé coowam li moom pënd bi wureegut président Diomaye Faye fu ko affecté yóbbu ko Inde ñii naan ay daan la ak sanction la wala lu ma la mënta wax kon bu France defee lii fay teye xel Guy Marius Sagna ne hëy gis nga ñun état bu Sénégal bi fa ñoo war a xam ful ak fayda français yi man waxuma ay décoration yu ñu defal Kandé waaye seen soldats si nekk ci réewum Sénégal am fi base bu mag a mag fañ leen fee war a génnee ñu dem ñibbi seen réew yi looloy dëgg base militaire France fañ leen a war a jëlee Sénégal naka noonu tamit fa ñoo war a fexe moom suñ bopp ci wàllu xaalis maanaam franc CFA bii ñu génn ci baaxut ci ñun loolu mooy tax ñu am souveraineté kàddoom yaa ngi ca wen katërël yéen a kaay turbine yéen a kaay na voilà xaalis nag man ci laay wax ngir wax leen ne Diomaye Faye ak nguuram gi ñetti weer leen def ci réew mi waaye fa ñoo leb lu tollu junne ak téeméer ak juróom fukki milliards lu jege téeméer ak juróom fukki milliards fañ koo leb ca UEMOA ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñeenti milliards ñu leb ko BAD ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards ñu leb ko Eurobond
leboon ñaar téeméer ak fanweeri milliards ñu leb ko FMI waaye loolu moom ñëwagut weeru sulee lañ leen koy jox la mu ñu jox moom l'observateur mooy dundinu Amadou Ba bi fi nekkoon candidat benn bokk yaakaar te ñu mbuqi woon ko mbuq yu métti ci wote yi weesu yéen kaay bi ne Amadou Ba fa bëgg a xaw yoonu boppam mi ngi daje kilifa diine yi naka noonu ak politiciens yi ak intellectuels yi di waxtaan ak ñoom sabotage bi ko Macky Sall bëggoon a saboté ci wote yi ak carrière am jéego yu nekk si kanamam lépp la yéen kaay bi leeral la mu leeral moom point acti yéen kaay mooy ne Souleymane Jules Diop ak Mame Boye Diao jege nañ Pastef de faay ragal ñoom ñaar ñooñu fa ñu mujj dem ca Pastef bokk fa ay yow boo fàttali ko Souleymane Jules Diop ci jamonoy Macky sax fa fee wax ju rafet jëmale ko ci Ousmane Sonko ak waa Pastef yi Mame Boye Diao tamit yàgg naa wax même bi fi Macky nekkee ne du wax Sonko lu ñaaw ndax xaritam la kon tey jii ku dégg na dem nañ Pastef bu mu la bett li bettu libération ba mu wax ñu ko mooy jàpp gi ñu jàpp rapport bi ñuy wax Dof Ndeye ca Ngeexoox gendarme yaa ko teg loxo defeere nañ ko nag ca Kaolack ndangaan yow seetal Dof Ndeye daal liñ koy toppee mooy fa yor ngàndaay loo xam ne amut ci sañ-sañ ba pare fa doon jéem a ray benn waay jam ko jam yu métti am na benn témoin boo xam ne sax takk dere dégloo gum nañ ko man su ngeen ma dégloo ma wax leen lu yéeme li nga xam ne l'observateur moo ñu ko yeggee tey yow seetal fa xam benn waay daal mandikat la fay naan sàngara bën a xuy di bajji du xam fu mu ne benn bés nag xamul xaalis bu mu jëndee sàngara te soxla na ko xam nga nu mu defam fa dem seen kër fekk fa rakam bu góor bi nga xam ne xab la fañ la mënta dox siège bi nga xam ne ci lay toog ñu di ko puus muy doxi soxlaam ci dëkk bi fauteuil ba siège ba fa koo sàcc dem jaay ko dem naana ji ko sàngara ay waa ma ne yaa ñàkk yërmande yow sa rakk bu góor wala mag bu góor wëy laago la siège bi mooy ay tànkam nga di ko jaay di ko jëndee sàngara booy tàmmal lu baax sàngara moom moo ci raw boo màndiwut fa ngay xam problème soo màndee gën a xam problème nag ndax doo xam foo nekk te fa lay def loo xam ne soo paree fa nga koy réccu bu yàggee fa lay dof loo wala sax mu ray la man daal faa xamul lan moo ci neex rek ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24